asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sunu sang bi sunu kilifa muy Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadr ni ma ko waxe woon ci bi ñu ko fekkee ca tool ya laay dellu siwaat leeralaat la ko xamal ni la ay taalibe dong la ñu bëgg a doon moom dong la ñuy sàkku te moom la ñu fas yéenee doon ndax newoon naa la ca foofa ni la Serigne Touba kët bi mu wootee jàppul ci benn loxo ni ñëwal ci man jox ma sama bopp noo ko seet ba mu doy nu def ko sunub sëriñ jiital ko fi sunu kanam yàlla dogal nag Serigne Sidi mii nekk sunu bunt ci moom ñu ne ci wetam di jëwriñam di ko liggéeyal mu jox nu kàddoom ci fànn yëpp nuy ndawam it ci wet yëpp noonu la ñuy wàcceet ba ci ndijaayi boppam jii di Serigne Ahmed Sougou nga xamante ni ahlu waadaan gépp amuñu sago ci jëmm ji ndax li ko sabab mooy day ab sag ci ñoom ci na mel ni ñoom ci ñi bokk ci Sougou te yàlla askanale leen ci Mbàkke mu nekk fa nag koo xamante ni ci ñoom ku nangu kilifteef gi ku leen nangoo topp doonte Mbàkke la sant ku saxoog ñoom ci seeni bëgg dinu ca xirtal comme ni mu ko cay defee moom ci boppam liit bi mu wàccee ci kawam ba ma ñëwee wax naa la ko li mu nu jëkk a wax mooy képp koo xam jëwriñ nga ci man fa nga toog bu fa jóge waaye ku ci mel ni man ambassadeur ak Cheikh Mourtala mii lu mante xew nanu yegsi ci moom bi nu yegsee tabbi ci kanamam it nekk nañ fi 24 heures yoo xam tegunu ko bët ndax bi nu ñëwee dañ fee fekk loo xamante ni wëri sëñ bi taxawu ñii dañu koy gënal ndax fekk nañu kër gi am lu bari lu ci xew ma ñëw fii 11h30 daje ak capitaine bi nga xamante ni moo yor caserne bii ci Touba ak Cheikh Mourtala mii ak nooru ñu daje fee ñuy wax Baye Fall ga bi nu fa yeggee fekk nañ fa juróom-ñett ñoo xamante ni ci ñun ñi la ñu bokk seeni gaañu-gaañu jéggi na dayoo ñu jógewaat fi dem fii ci commissariat bi fekk fa lu mat fukk ak juróom yoo xamante ni ay ndaw lañu ñoom it seeni gaañu-gaañu ëpp na dayoo bi nu yegg seet na ma ko waxe capitaine bi mooy bala ñoo lijjanti dégâts wala ñu lijjanti lenn lu xew nañ ma dimbalee lenn ñii ci jot a am ay gaañu-gaañu ñu jébbal ma leen ngir yàlla ma dem taxawu leen bañ jotaat seen wér-gu-yaram mbaa méttit wi ak coono yi wàññi ko bu baax a baax biñ ma ko mayeet hôpital Matlaboul Fawzeyni laa nekk ak ñoom ku ci war a def rajo defal naa la ko kun ci war a taxaw naa la képp ku ci ami gaañu-gaañu lu métti taxaw nañ la ba waxtu wa delsi ma àndaat ak Cheikh Mourtala mii nu demaat ci suba ga capitaine bi woo leen nu bokk benn jataay tàmbalee ko 3h30 ba 6h ñu jox nu ay ndigal soññaat nu jox leen ay ndigal soññaat leen wax nu li nga xamante ni moom la dëkk bi aajowoo bi nu ca jógee bi may jógee hôpital di ànd ak xale yi gaare fii ñaari taxi wàcce leen ci leen yegg si waat mbir may xewaat bi mu xewaatee ñi ci gaañu woon am na ñoo xam sax delloowaat nañ leen bi ma delsee hôpital bii ci buy sëñ Mbàkke Madina bii ci jéemul fa lañ leen doon fajawaat nekkaat fa ak ñoom ba bërki démb am na ci ñoo xamante ni ginnaaw bi maa ngi ragal ci ñoom hémorragie interne dongay daara yee dem nañ ba ni ma la ko waxee woon am nañ traumatisme boo xamante ni dong boo bëgg a dugal sax fii ci biir kër gi fi mu toll ci at yi mu toll ñimeetu ko ngir tiitaange looloo taxoon ma ni yaakaar gi nu am kóoluteef gi nu am cofeel gi nu am bëgg gi nu am ak nangu gi nu am te fas yéene dooni taalibe kii fi toogal Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadul Mountakha nuy ñaan mu yàgg fi te wér bu jëlee sa jëmm ji yabal ko fi xàmmee wunu ko ak moom ndax kee di tey njiitum réew mi ba Nations Unies fu fa sëñ Mountakha soxla woon kum fa mënti yónni ku dul sa jëmm ji Mbàkke bu yeggee dañuy deeni ba tey ñorogu ko kon lii bu dalee sunu kaw mu jox la ndigalul wàcc si fii woyof na toy ci noonu ndax bir nañ ni kii day fi mu bokk la nga nu wax keroog doy na nu sëkk bi nga ko nee man Baye Fall yooyu man ngaa dem ba doon seen kilifa kon xam nga ni Mbàkke la sant Sëriñ Amara ko jur ak Cheikh Mamadou Lamine
kon nangu googu ak boole gii ko yàlla boole njabootu sëñ Tuubaa ngeen dellu nangul ko santaat nañ ci yàlla donga yi nag yëpp a ngi ci biir lii la sëriñ Ahmadou wax rek loolu rek lañ ci sàkku maanaam wan la donga yi bëtub yërmande rek lañ bëgg nga teg ko ci ñoom ngir boo ko ci tegee xëy na tiis wi ne ci ñoom ak métit wi ak melokaan wi lépp mën naa woyof barabam bii ak yeneen ya ca xew ci mbooloo lañ ne jarul siiwal waaye bañ la fekkee ca tool yi bari na luñ ci waxtaanee ak yow waaye Mbàkke noo ngi santaat yàlla bu baax di la xamal nit lii day xëy na buñ ko dee xool nii ci jamono nuru na lu metti nuru na lu tiis ndax baat bi nga nu yóbboo keroog fu sori mooy biñ la bëggee woon lenn ci vidéo yi nga ni sa bët bii mënut a tegu ci lu metti sa xol bii mënut a yëg lu metti ci lañ xam ne dawal nga yërmandi ci ñun biñ ñëwee danoo mel ni ginaar dañoo fëggutu mu rot ci suuf nu dem doxi leen waaye nii lu la koy waxeet noo ngi yeesalaat sunu taalibe nun dong yi toppaat ci sëriñ Sidi def ko sunu bunt di ko gaaral ci sa kanam tey lañ ko gën a gëm tey lañ ko gën a wóolu tey lañ ko gën a doyloo tey jiit lañu gën a nangu dogal yi wàcc ci moom te bu subaa bu santaane waatee deenu ko boolee gaañu-gaañu nekkaat ci waar wi sànce boobu ma la doon wax mi ngi nii door a am maa fi ñëw talaata yët ko li koy liggéey ak yéene woon kër gépp yegg benn yoon bi sabab bi amee moo waral tekkaaral ji ni ma la ko waxee woon it buñ jógee léegi boo nu dee dimbali ci bëtub yërmande bi ci donga yi dina ci am leneen loolu la ci wanaat wax la lépp ni mu demee waaye na nga seere ni santaat nañ sëñ Tuubaa ci sa jëmm ji dalalaat nga sunum xel Mbàkke lépp lu newoon ci nun di jeexi jaaxa fàtte nañ ko muñe nañ lépp sa jëmm ji Mbàkke ndax ay taalibe rek lañ bëgg a doon di sàkkoot nag ci seen doomi bopp jii di sëriñ Sidi mu gën fee yàgg te gën a wér ndimbalaa kon la yërmande la wax naa la ci sa kër ni la fii ñu jàpp ni lii fi daje ay malfaiteur lañ déedéet dafa yor entreprise bu mu tuddee Xaadimu Rasul Ansar 34 métiers yi nekk ci àdduna kenn ku nekk ñu tàggat la ca ba nga nekk ca professionnel mu ànd ak ñoom boo génnee fourgon baa nga taxaw ne fu nu jëm ñu nag sunu matériel lay ànd lépp lu mu soxla am na ku ko mën a liggéey ci daara ji ndax li mu wax mooy bu doon képp ko bon nu wàcc ko àdduna kenn du baax te moom kat lii mbiram mooy fii ay atam toll ak fii jamono toll gone gu nar a réer mu gindi la teg la ci wetam yegg na ci bu la war a na gane si Cheikh Bass lim lay jëkk a wax mooy mbaa sama dong yi may àndal Baay Faal yi di nga leen mën a xajoo tàggat na leen yërëm nanu jàppale nanu dimbali nanu xirtal nanu ci maamam sëñ Tuubaa moo nu gën fuuf ci sunu bopp ak sunuy kër moo nu gën fuuf ci sunu bopp ak sunuy kër kon noo ngi santaat sëñ Tuubaa bu baax di la ko di sàkkuwaat ñaan ci jëmmam ji fépp fu mu yéenee yeggale liggéeyu maamam bi mu yeggale ko ba mu sës rek doomi baayam yi mu bokkal sëriñ Amarit noo ngi leen di massaw ndax li tax mooy wallahi al azim toggoo nañ koog ñun ba waruñu ci dara bu doon lu nuy war toggoo nañ koog ñoon ba waruñu ci dara kenn ku ci ne ku ñu ci xool ak rangooñam dal ci dënnam noo ngi leen koy tuubal bu baax Mbàkke ala